asalaamaaleykum ami téléspectateur internaute dafili sa mbégte ak contentement lay doon saa su ne di janook yéen waaye nag tey boo leen xoolee sunu teewaay ak sunu toogaay nag ngeen xam ne nag ndaanaan la ñu seet si koo xam ne kenn dootu ko laam-laamee fii ci Sénégal muy wuyoo ci turu Cheikh Mor Dialibatoul Marakhit moom lañ seet si mu nekk fii ci Parcelles mu nekk nag koo xam ne tey jii bu la seetalee da nga koy takk téere ay ñaanam kenn du ko laam-laamee yow miy wut këyit yow miy wut liggéey yow miy xëccoo pour jot ci place lépp lu mu mun a doon ci wàllum ñaan rek mun nañ ne jamono ji moom moo ci teg loxo donc dañ koy bàyyee kàddu gi rek mu saafoon teg suñu internet ñu jublu ci waxtaan bi Cheikh Mor ñu ngi lay nuyu di la ziar di la dalal jàmm. bismillah barkab Dialibatoul Marakhit asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk àdduna ñu ngi leen di siyaar man Cheikh Mor Dialibatoul Marakhit maa ngi leen di siyaar di leen ndokkale ñuy wax Cheikh Mor Dialibatoul Marakhit ndax cheikh ba la ko undu sëñ Moodu Mbàkke mu sëñ Moustapha Basiru mu sëñ Basiru moo ma seexal fekk ma yëkkati xasidab Dialibatoul Marakhit moo waral ñu naan Cheikh Mor Dialibatoul Marakhit kon loolu moo wundu tur bi nag Dialibatoul Marakhit nag day secret yoo xamante ne day def dafay wa jal bi day defar di dindi di fal di folle kon loolu mooy Dialibatoul Marakhit soxna macha allah am na solo donc ñaan beeg faj bi dalaa feeñu wala dafa doon loo xam ne danga ko jàng. waaw wàllum faj moom loolu boo si laajee damay santaat bu baax a baax ndax Cheikh Mor Dialibatoul Marakhit bii képp ko ko gis xam ne séeréelu Morola pire la di siyaar sama waajur sëñ Modou Mbeng moom moo nekk Morola sama waajur bu jigéen mooy soxna Awa Mbeng moom moo nekk fii Parcelles kon man séeréelu Morola laa bete laa sama baay Mbeng la sant sama yaay Mbeng la sant may liggéey cosaan gii nii te lii ndona la bul bi nag sunu borom moo ko waral mu tourné ba ñëw ba si man waaye secret lasraar dama ko tarbiyoo jàng ka ba noppi léegi daal di ñëw tegu damaa am xam-xamu alxuraan xam-xamu bu ñuul beeg bu weex beeg lépp dama siy yëngu ndax la tax damay cosaanu Morola ndax ñun Sëñ Tuubaa moo ñu dimbale macha allah sëriñ bi nag ku mu soppi la kon ñun ay séeréer lañ képp ku dégg séeréer Morola rek xam ne ñaan fa la sosoo kon loolu jeex na te wàllum ñaan bi du ma si goneb kenn nag am naa si lu leer naññ am si lu wér te tatanewu te lu waay yàgg lu nekk am si njaboot dëkk ci koñ juddoo fa màggoo fa ba yor fay njaboot yor fay soxna bu dee dëgg xam nañ bu dul dëgg xam nañ te lu dul dëgg du yàgg macha allah comme ni nga ko waxee rek lu dul dëgg du yàgg ñu commencé ci seet bi nan ngay seetee dañuy li saxaar wala ni day ñëw nga seetal ko waaw wàllum seet boobee noonu daanaka fi mu nekk nii damaa toll dimension boo xamante ne man dama la naan jàkk rek wax la li nekk si yow waaw ndax yeneen seet yi dama ko bàyyi ak sama doom yeeg gone yi maanaam nga xool nit ki rek barkeb Dialibatoul Marakhit xoolee nii rek waaw am loo gis wax ko dama la naan jàkk rek wax la li nekk si yow lépp kulluhum loolu ndimbal la waaye avant boobu façon seet bu ne tarbiyewu naa ko topp naa ko ba koy xool ndax ijaaba moo am solo loo wax sunu borom def ko looloo am solo waaye seet moom boo tollee ba kirikoro boo ma woowee ma wax la li nekk si yow te loolu ñi may dégganteel waa réew ma xam nañ si dara par distance danga may woo rek ma wax la li nekk si yow rawatina boo ma jegee moom danaa la wax luy tàq te du fay si wàllum seet macha allah am na solo maanaam su ma la déggee da ngay li saxaar da ngay seet waaye boo jàkkaarloo nit wax ko lu nekk ci moom macha allah ñu dugg ci côté faj bi maanaam ci say kàddu mun nañ jàpp ne jigéen bu taxaw mu sonnal nag jigéen ñi bu baax a baax fii ci Sénégal ndax Sénégal jigéen bu dugg ci néegu sëy rek ñu ngi yaakaar njaboot ci yow boo toogee ay at amoo njaboot rek coow li dina bëri wax ji bëri côté boobu nga ciy yëngu bu baax a baax boo ñu ci mënee indil ay leeral. waaw macha allah gis nga wàllum jigéen bu taxaw dafa bëri jamono ji ndax dañ ne nit ki lépp looy dugg war nga ko seet muy jigéen muy góor bu dee ut soxna war na xool soxna si muy ut jigéen bu dee ut borom kër war na ut borom kër gi muy ut jigéen nag taxaw googee noonu rab dina ko def yàq-yàq dina ko def dina ko def te bëri na si Sénégal lool te loolee noonu bu ma si xëyee du ma si gontu dama koy yeesal ba mu yees pekk ba moom bis bi ma koy yeesal ba ngay noppi moom doo jël weer loolu ndimbalub yàlla faj naa si ay nit ñu bëri te dama see am ay dóor te loolu noonu yàlla seede na ko wa maa shahidnaa illaa bi maa alim naa incha allah rabbi ñu ñëw ci wàllum wuti kayit ndax ndaw ñi tamit soxla nañu génn teral waajur yi waaw gis nga wàllum këyit yooyee noonu ndax man damay jëflanteel GP yi kon loolu
féete na boor waa réew ma xam nañ koy Cheikh Mor Jaalibatul Maraaxib nit day déposé ba si seen xeeti permis yi ñu fay déposé liggéey permis yu oto yu mag yeeg permis yi nga xamante ne dañ koy déposé ak yooyu yëpp yaakaaru ci kenn ku dul sama jëmm ji te damay toog fii nii def li may def si wàllu këyit képp ku bëgg a génn réew mi moom buñ jëflantee si ay kàddu bu munta ne man lu ma munta defar du ma si yàq du ma si defar lu ma munul du ma si yàq du ma si defar waaye lii suñ borom yàlla laa koy seereel ndax wax dëgg dafa am solo te dafa baax te man si dëgg laay xëy si laay gontu fu ma neex laay dem nag te fu ma neex laay jaar te ñëpp xam nañ koy Cheikh Mor Jaalibatul Maraaxib waaye wàllu këyit moom képp ku ma si jëflanteel wallahi giñ naa ko Cheikhul Xadim suñ borom yàlla dina si def ndam te li nga bëgg si këyit yooyu di nga ko am incha allahu rabbi ci wàllum place yi aussi wàllum place nag place dafa war a am kaaraange gu ànd ak bayre kaaraange bu ëpp baaxul si place kaaraange bu ëpp sax baaxul si yaram ndax da lay tëj fatxul akbar moo am solo boo amee kaaraange gu ànd ak bayre goo xamante ne da ngay mucc da ngay mus bayre li si am solo mucc ak mus te réew mi fi ñu toll nii nit ñi dañoo bëgg mucc bëgg mus mucc gi nag si ay nowel xitaan da ngay mucc si bés làmmiñ mus gi nag saa yoo xëyee mbir yi di dox poos bi di am dara ngay am loo mën a dugal kër ga boo ko dee def saa su ne suñu borom yàlla da lay defal tawféex place nag bu mu fa nekkee dama fay def bayre goo xamante ne saa yoo xëyee danaan taw aw kar fii kulli zaman wa makaan sirru azina fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiini min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafia lahum secret boobu suñu borom daf ma ko cëralee ak secret inna naasa xad jamaalakum faxsahum fa zaadahum imaanan loolee noonu jànguma ko waaye suñu borom daa am lu ma si def moo tax ilham dafa am solo waaye ijaaba am solo loo wax suñu borom yàlla nangu ko loolu moo am solo secret boobu laa yor macha allah am na solo waaye aussi tamit ci aar yaram bi làmmeñ cat ak làmmeñ ak aar beeg bayre pour nit ñi boobu tamit dañ ci yëngu bu baax a baax bu baax a baax a baax ndax gis nga yaram dañ koy aar loo duggeeg neen génn seeg neen sa yaram moom boo ko aaru loo duggeeg neen génn seeg neen yaram da nga koy ñag ko bu wér lu waay xëy def si yow lu bon bu gontoo mu gisaat ko man foofu laay doxee ndax damay séeréel morola pire ndax nit ñi dañ naan yàq gën a gaaw defar man leen defar a gën a gaaw yàq ndax yàq da ngay calculer waaye defar moom da ngay ñëw rek jaar fa ngay jaar mu yees pekk daal di dox mi ngi mel ni ku fer ijji ak ku ferul ijji ku xam ak ku xamul duñ benn kon wàllu woowee noonu dama lay aalal sa yaram segal la ko ba mu seg lool lu waaye xëy def si yow lu bon bu gontoo dina ko gisaat te loolu ndimbalub yàlla la dama see am cër gu baax a baax a baax waaye nag ku xëy liggéey la moom xanaa day repp te ku repp du fi am ñaari fan ba fi am ñetti fan macha allah barke Cheikhul Khadim sëñ bi kàddu yi am na solo ak leneen loo xam ne yaa ngi ciy yëngu boo amee yeneen yoo xam ne yaa ngi ciy yëngu te jotuñu ko xam nga gën ko leeral suñuy téléspectateur waaw te itam wàllu jamono ji dafa toll si jigéen yi nga xamante ne dañuy bàyyi seen lépp jàpp benn góor ànd ak moom bàyyi ndey bàyyi lépp nekk ak moom di jug ak moom di jaanoog moom ba sunu borom yàlla def li muy def góor boobee xëy teg tànki war kooku dama ko naan watta kuunul jibaalul kal ahnin manuus xana foofu man fuusin la alxuraan la waaye man manuus laa koy def dama koy xëcc tënk ko si yow mu topp la ni xaj di toppee borom lu mu am jox la lu mu xam wax la ni mu amee si góor ñi noonu la amee si jigéen ñi ñenn jigéen ñi dañuy war góor ñi tamit foog nga seet ko ndax man war nga wax waaw foofu war la waaye am na ñoo xam ne tamit mun nañ gis góor rek bëgg ko ñëw wax la pour nga def ko mu leen di topp déedéet foofee noonu man lépp lu may dugg lu ne dama koy seetantal ba mu leer nañ ndax dam si commencement am dama leen ñaar ñuy ànd ba dara dul dara ñu dem ba góor bi jigéen bi xam ne góor bi am na xaalis góor bi xam ne moom am na xaalis mu war ku jigéen ki dem ànd ak beneen jigéen foofee noonu bu ma xamee loolu sart boobu noonu la demee dama koy xëcc mu topp la ni xaj di toppee borom la muy joxee keneen si biti mu jox la ko kër gi di neex tey dox tey baax macha allah falaa ne loolu am na solo ak yan yoo xam ne tamit yaa ngi ciy yëngu te itam gis nga ñi nga xamante ne yàlla dafa dogal góor ñi nga xamante ne seen wàllu sëy dafa am jafe-jafe muy wàllu man yu wàllu ngóor geeg kàttan geeg yooyu noonu loolu du ma si moroom bu yàlla bind dama koy yeesal ba mu yees pekk benn bu nekk boo daan xëy di am benn di nga ko yokk di def ñaar boo daan xëy di def ñaar da nga koy yokk di am ñett loolee noonu suñu borom yàlla dox na ma si cër yoo xamante ne secret yu leer naññ la ak jigéen bi nga xamante ne du yëg bànneex yooyu tamit dama siy dox bu baax a baax a baax waaw te ñi nga xamante ne dañuy xëy am jafe-jafe bi yaram muy rab dugg leen wala feebar boo xamante ne daanaka dañuy xëy di tëddal di yóbbu ak yooyu noonu loolu du ma si morom kenn képp ku ñu yenu indi ko sama biir kër gi buñ la yenoo indi la booy dem da ngay doxal sa bopp te bëri na miraaran ñoo xamante ne dañ leen yenu di leen yóbbu
kon su ma la déggee bu baax a baax da ngay yëngu ci wàllum pajum rab. bu baax kay. man rabak yooyu noonu. Mhm. su ma la téye nii dama lay xool rek def li may def man. Mhm. waaw dama la naan jàkk rek def li may def rab bi daal di dem ndax xam ni la ku wéet ku ne xam kuy sa baay. macha allah loolul ndongaam doo mës a doon sëriñam. Mhm. te ku dul toppee kenn du la topp. Mhm. man la ma yor damaa xam fa ma jëm de. macha allah. waaw. am na solo ñu ñëw nag fekk fi ay produits. waaw macha allah produits yi bëri nañ. produit yi bu nekk daa am lu muy paj. waaw garab yi dafa am yoo xamante ne wàllu garabu hémorroïde la. Mhm. xam nga hémorroïde moo indi xeeti ballonnement geeg xeet geeg yooyu noonu. Mhm. waaw ndax hémorroïde gis nga picc bi nga xamante ne moom mooy jàpp si sidit boobu sidit bi moo tudd hémorroïde. Mhm. picc bi fa lay jàpp dana la seenreloo dana tax sa wàllu kàttan di néew wala xeet geeg yooyu dama am garab yoo xamante ne moom boo ko jëfandikoo da lay raxas ba nga set wicc. Mhm. hémorroïde bi nekk si biir ak bu nëbb beeg bu génn lépp lay dindi ba mu set wicc rawatina wàllum ndoxu siti Mhm. am naa si yoo xamante ne bu ma la ko joxee si biir la koy raxas ko si biti. Mhm. bu fekkee sa yaram dafa xub sax wala wee yi am nu mu def ak yooyu noonu am na yoo xam bu ma la ko joxee da koy xubal dindi ko ba mu set wicc sa loxo day nooy nepp su dee góor la boo ko dee laal sa loxo day nooy nepp bu dee jigéen la boo ko dee laal sa yaram ak sa loxo day nooy nepp ba góor boo raay bu nekk moom lu mu am si poosam dana la ko jox. macha allah am na solo. waaw ak yenn produit. ak garabu nguuro yi nga xamante ne pour kàttan la. Mhm. am na ñoo xam dañuy dem ba tollu benn âge mënatuñ dara seen sidi day lese yooyu dama lay dellawaat say 10 ans fukki at nga nekk góor gu dëgër kañ macha allah lépp di dox tey baax. Mhm. ak soxna yi nga xam ne dañoo bëgg noot seen borom kër ak borom kër yi nga xam dañoo bëgg noot seen borom kër xam nga loolu soxna, mhm. am na ñaari version ñenn ñi si dégg-dégg dinañ ne noot baaxul ñenn ñi si dégg-dégg dinañ ne baax na waaye góor buy taxawaalu ji di dem si yeneen jigéen ak yooyu bàyyi soxnaam si biir kër gi boo ko noolee mu toog si biir kër gi baax na Mhm. ndax ay njaboot la fa am Mhm. nga bàyyi lépp ngir moom boo ko utiliser moom dootul génn kër bu demee liggéey ba ñëw indil la li mu liy indil moom lekkam xanaa da koy fekk si kaw lal bi muy baax lool. Mhm. am jigéen yoo xamante kazaalika moom seen tànk yi dañ ko def ni tànk balbalu maabor di rajax-rajaxi rek ñooñu dañ leen xëcc tënk leen waañ ba néeg ba xale yi toppatoo bu baax a baax yow góor gi boo liggéeyee wàcc ñëw fekk leen fa lépp di baax si biir kër gi kenn du génn nag waaye nag lal bi day neex lool ndax dama see am période yu leer naññ nag waaw bayre gi nag dafa mel ni mbàccum gerte bayre moom bu ma la ko tënkalee moom loolu leneen la macha allah bayre bi ma yor fii nii bu ma la ko compaloon ba jox la ko nga laal ko foo nekk fu nekk nit ñi di lañ la jublu te am ñu am njëriñ lay doon nag macha allah ndax nit ñi dañoo bëgg nit ñu am njëriñ di leen jox seen lépp di dox ren boo nekkee fii déwén nga mën a yokku damay samp kër jinne dafay dëkk rab dafay dëkk luy yàq dafay dëkk am ñoo xam dañuy am kër ba noppi def ko kii nu mu tootee genre collecteur nii rek duñ fa def dara rab bi day ñëw dëkk wala dara ñëw dëkk fa léegi yow boo ñëwee dëkk say njaboot ak wala say activité lay yàq yooyu dañ koy tojtal sampaat ko bu baax a baax yooyu dama siy dox ak yeneen te li làq moo ëpp li yi ne fii nii du lépp lañ mën a wax macha allah waaw donc da ngay joxe adresse yi rek ak fan ngay faral di nekk pour ñu ñuy seetaan waaw fi may waxee ak yow nii tey jii nii maa ngi parcelle sama kër gi nekk Unité 5 fii mooy Cambérène waaw kër gi nekk Unité 5 moo nekk nii damaa nekk Unité 11 muy kër cosaan ga sama kër waajur bu jigéen Unité 6 fa laa nekk fa la njaboot gi nekk dama fay recevoir Morola dama fay recevoir Thiès dama fay recevoir Touba dama fay recevoir Paaleen bi 28 fa laa nekk Touba Morola Asalem Thiali fa laa nekk kon loolu ndimbalu sëriñ bi la Morola njaay bopp bu nekk dafa am jour yu nga fay nekk wala waa gis nga sama kër yi nekk Ndakaaru bis bu nekk ñaari fan laa fay nekk tey fii ñaari fan laa fay nekk Unité 11 ñaari fan kër gi nekk Unité 6 ñaari fan bis bu nekk ñaari fan laa fay nekk colis bu génnee nag ma nekk si yoon wi dëkk bu ne ma dem fa ñaari fan ak yooyu noonu laa koy jàppoo ñun moom suñu jëmm ji moom amuñu noppalu waaw xanaa na yéex te dina yéex nag waaw dina yéex lool waaw dina yéex lool incha allah rabbi yal na yéex amiin barke Jaalibatul Maraaxib yu mel ni yéen dañ koy soxla donc yal na yéex rek la ñuy wax léegi bu ñu mënee am numéro téléphone yi rek waaw numéro yi moom daanaka daa mel ni mbàccum gerte si réew mi daa siiw lool bi njëkk bi mooy 77 bi 913 24 25 moom mi ngi si àdduna bi yëpp beneen bi 76 594 57 02 mi ngi si àdduna bi fépp beneen bi 70 511 63 27 mi ngi si àdduna bi yëpp gis nga boobu ba léegi téléphone yaa ngi yëngatu nit ñi dañ dul may fenn ndax nit ñi dañoo xam lu baax te àdduna ma wax la si lu gàtt nit ku ñuul ku ko nax ren
déwén doo ko nax doo ko gis. te fen ñetti at la at bi nga tàmbalee fen at bi la ñëpp xamee at bi nga ko bàyyee kon munoo fi taxawal dara munoo fi yàgg dëgg la. te ku nekk parcelle 81 ba léegi doo gone de te 81 ba léegi ku ko génne sa yaat dara dootu si desati kon du ma goneb kenn waaye nag yor naa noggatu yoo xamante ne ku toog sa kër di ma jéem a noggatu wala ngay def yenn di noggatu koo xamante daf bokk si man damay teg fi ma ne teg la tànk waaw ndax jamono dafa toll foo xamante ne ñi làq moo ëpp ñi fësal am ñoo xam ne dañuy toog seen kii di noggatu nit ñi di nangama nangam man yooyu dama see yor lu leer nañ soo gisee la tax ma dem jàngi xam-xamu séeréer bu ñuul bi bu bon bi bi ñuy rayee nit bi ñuy yàqee nit bi nga xam ne da ngay toog fi nga toog léegi def nit mu nekk këram yàq ka ba faw yooyu yëpp dama ko téye sama loxo ndax damaa xam ne jamono ji fi muy mujj ndax axiru zaman gi ñuy wax ñi ngi koy xaar ba léegi te saa yuñ xëyee ñi ngi gis yu weex yi kilifa yi ñi ngi leen yàq ñi ngi def si àdduna yi façon mbir yu neex ngir gàqal kilifa yi waaye nag ka toog fi mu toog di def man damay toog fi may toog di def yow toogal di wax man may toog di jëf nga xool ñu xool kan mooy am résultat yooyu dama see yor lu leer naññ te mi ngi fii may doxal barke Cheikhul Khadim ku déborde ma daal sa kaw loolu sëriñ bi jox na ma ko te dama see am ndigal ba noppi moo tax ma koy door a génne musuma ko wax nag waaye tey jii dinaa ko wax ñëpp dégg ka te xam ne Cheikh Mor Dialibatoul Marakhib mii te dul goneb kenn te ku dugg samay yeel duggun nga si yeelu mag de barke Cheikhul Khadim yàlla na ñëpp am jàmm macha allah am na solo yàlla na ñëpp am jàmm looy tàggatoo ak suñu internet waaw di leen sant gi nag dañ siy jiital suñu waajur gée nga xamante ne moo ñu nekkal Morola muy Baye Modou Mbeng ñaanal mu yàgg fi lool te wér barke Cheikhul Khadim di ko ñaanal suñu waajur gi nekk fii soxna Awa Mbeng yàlla na yàgg lool te lépp mooma di ko ñaanal suñu mag sëñ Moussa Mbeng ak sëñ Jibi Mbeng di sant sama ñaari soxna yi nga xamante ne ñi ngi kër ga àjjana ak Firdawsi ñoom ñoo ma nekkal si waaw ñoo ma nekkal si njaboot gi ñoo nekk si liggéey bi nekk ak man guddeeg bëccëg suba ngoon sama yitte mooy seen yitte ak sama tuutaangi bi nga xamante ne moom laa tuddee Baye Fall mi ngi nii nekk si waar bi fu ma nekk mi ngi fa sama rakk bi may bindal nag guddeeg bëccëg suba ngoon moom dafa demaat Morola muy Abdou mi ngi si bagage yi foofee noonu moom bu fekkoon mi ngi fi moom yéen a ko fii gis ndax sama émission yëpp mi ngi fi waaw moom mi ngi Morola moom mooy bind yi may defar yëpp moom mooy sama caatu yaay kon di leen sant bu baax ñaan saa borom yàlla dafa leen tawfeex di siyaar alaaji Seex mi nga xamante ne maa ngi moom démb la tey door a am ànd bi dafa yàgg te lu yàgg lu nekk bu yàggee dëgg la bu yàggul du dëgg te ànd bi lu dëgg la te saa yuñ xëyee day gën a yees di ko ñaan saa borom guddal fanam wéeral cëram mu yokk lool dama bëgg mu yokk lool ba yëg ci ni yokku na ci barke Cheikhul Khadim yéen ñi ma àndal nii tamit suñu borom yàlla yokku leen defal leen tawfeex ba ngeen yëg seen bopp ndax nit ki li muy yëngatu da see war a yëg boppam yàlla ngeen si yëg seen bopp yokk ba yëg ko ci barkeb Dialibatoul Marakhib santaat naa leen bu baax di sant sama tuutànk yi góor ñeeg yu jigéen yi nekk kër ga yëpp ku lim da ngay juum nag waaye sant naa leen ñoom ñëpp ndax ñoom maay seen xarit ñoom ay xaritu baay lañ may xaritu doom jërë ngeen jëf jërëjëf Babacar mi ngi noonu tey nag lii lañ leen jëlee si woon fii ci Parcelles cherché koo xam ne boo leen déggee waxtaan bi gis image yi ngeen xam ne naanaan dëgg lañ seet si woon numéro yi ñu ngi défilé ci bas d'écran bi donc n'hésitez pas ngeen woo ko mu fajal leen seen soxla ci nu mu gën a gaawee donc bu ko defee rek ñu leen di jox rendez-vous à très bientôt. Thank you.